abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. premier tour wala it midi ngeen jeexal affaire bi ndax dañuy teel a wote boo xamee rek da ngay wote ñu teel a délibéré bu ko defee bu ñu paree rek daal di ndogote dem jubilé bi jërëjëf. jërëjëf léegi nag ñu dese ñaari nit. Qui est directeur de campagne du candidat Bassirou Diomaye ki ci des di porte-parole am war a tëj jotaay bi délivrer leen li nga xam ni moo di message yu le candidat Bassirou Diomaye Faye ak message yu président Ousmane Sonko. dañuy woo ki nga xam ni moo di le directeur de campagne monsieur Moustapha Mbaba Guirassy. salaamaaleykum sant yàlla bu baax suba wala gannaaw suba incha allah ñu dugg Ramadan yàlla nañu yàlla nangul sunu koor yàlla na nekk sabab ak yoon joo xam ni fa la Sénégal di jaar baax ba faw di leen jottali nuyu président Ousmane Sonko di leen jottali nuyu président Bassirou Diomaye Faye lii rafet na lii jar na sant sunu boroom damay faral di wax ni damay seetlu ni am na loo xam ni ci julli ci dañ ko fonk lool muy julli ma seetlu ni ci julli dafa am loo xam ni soo ko waxul sa julli baaxul muy fatiha wante ci fatiha googu am loo xam ni benn ñaan kott moo ci nekk mooy yàlla teg ñu ci yoon ihdina siraatal mustaqim wante mu amaat feneen ci julli loo xam ni ñaan la ñaari ñaan yooyu kott moo nekk mu nekk farata mooy fi ngay waxee salaam asalaamu aleyka asalaamu aleyna asalaamu aleykum li ma fa bëgg a wax mooy soo taxawee nekk ci taxawaay lenn rek nekk ci dund lenn rek la war mooy ñaan sunu borom teg la ci yoon amul noflaay amul noppaleku benn ñaan kot doo fa ñaan mukk doo fa ñaan mukk jàmm ji doo fa ñaan noflaay mooy teg ma ci yoon teg ma ci yoon teg ma ci yoon kot nga ci def wante résultat ba bi nga fonkulaayee bi nga toogee bi ngay noppaleku bi ngay taxyaa mooy jàmm na ñëw moo tax xeexu Ousmane Sonko yoon ji mu jaar yoon ji ko sunu borom jaarale yoon ji ko sunu borom jaarale moom ak Bassirou Diomaye Faye léegi egg nañu ci étape fonkulaay jàmm mooy ñëw Sénégal salaam gi lii wane na ko gis naa tey bi ñuy caravane suma yaram daw ma gis ay boulanger ay ouvrier ay xale ay maire yu màgget ndeysaan di fecc bég wane seen békkee di sant sunu boroom di sant le peuple sénégalais kon Sénégal dafa am lu rëy tey jii lii dafa rafet lii xaalis joxew ko sunu boroom li muy wax mooy kenn mënul dugal loxoom ci xolu nit def ci jàmm inspiré ko lu baax lu dul man yàlla kon yàlla moo ñu may lii yàlla moo ñu may Ousmane Sonko yàlla moo ñu may Bassirou Diomaye Faye yàlla moo ñu may coalition bii ak nitu jàmbaar yi ngeen doon ba jàmm dellu si Sénégal sant sunu borom bu baax a baax a
j'interrogerai ceux vers qui j'ai envoyé les messagers. dinaa laaj ñi ma yónnee ci yéen ñu nekk ay leader ëllëg naa leen laaj ban taxawaay la ñu amoon wante tamit ci yéen ñi ma yónni woon leader yooyu dinaa leen laaj ban taxawaay ak naka ngeen teeroo waxu leader yooyu ak seen message mais dama jàpp ni yéen borom bi su leen laajoon bi ma leen yónnee Ousmane Sonko bi ma leen yónnee Bassirou defe naa ni wàccoo ngeen ak ñoom seen taxawaay rafet na vous avez été loyal vous avez été digne vous avez été courageux sant yàlla vive le peuple sénégalais li ma lay ci teg nag Bassirou li ma yónni moom laa bëgg wax ak yéen Bassirou Diomaye Faye papam musul nekk ci gouvernement waajuram ci jigéen xamu leen ko keroog maa ngi gis benn photo këram ma gis sa benn sareet benn mbaam bu gaare mu fàttali ma village yoo xam ne xam naa ko fi ma soqee ko sant sunu borom bu baax bi mu ñu mënee yónni koo xam ni moo nar a nekk président am yëg-yëg doomu aadama dañ koy ormaal te kooku ak fi mu jóge xam na lan mooy coono xam na lan mooy nit xam na lan mooy yendu fanaan te lekkoo xam na lan mooy nga nekk benn bërëb boo xam ne ndox amu fa ñii xam ci biir Sénégal nii nit ñi dundee metti na lool gëm leen ma Bassirou Diomaye Faye yëg-yëg yooju am na ko ba tax na mu ne ma tey jii su may wax ak peuple sénégalais naa wax ak surtout ñi nekk fële booru Matam naa wax ak ñi nekk Ziguinchor naa wax ak ñi nekk Kédougou ma wax leen ni nañu yërëm seen bopp ndaxte sa ndey amul alal sa baay amu ko li nga moomoon Macky Sall jël na ko ñu ñëwaat xaar ba tey jii nar a xëpp xaalis foofu ndax la ak saaku ceeb ndax la ay oto moto nga fàtte sa ndey fàtte sa coono fàtte lépp yàqal sa doom mu ne ma wax leen ni dara jaru ko kuy denc alal di ko denc ci armoire di ko denc ci banque ngir yàlla boobu amul solo bi am solo mooy li ngay jox sa doom li nga koy jox ci éducation yaral sa doom dimbali ko mu nekk ci école bu baax ba mu nekk foo xam ni yoon am na fa foo xam ni su amee bagam dinañ ko dugal ci université bu baax ba foo xam ni dina am bourse dem jàngi kuy dimbali kuy xalaat ëllëgam foofu ngay defee l'accent foofu ngay mettre l'accent foofu ngay dencee xaalis moo tax Macky Sall wala Amadou Ba bu mu nax kenn parce que ñoom pare nañu ba pare Diomaye Faye nee na ma ni mi ngi leen di sant wante ñu gën a taxaw gën a defar taxawaay yi surtout bis ba na ku nekk def ni moom mooy Diomaye Faye dafa am solo trop négligence li may faral di wax ñu ne ma su ma jëlee benn maçon mu tabax joxoon ma délai 1 semaine affaire bi dem 2 semaines ma ne ko waaw yow da nga tardé mu ne ma wante lii rekk a ci des ma ne rekk boobu moo ma rey rekk boobu moo taxoon xale bébé yële dee ci sunu hôpitaux yi rekk jooju moo tax immeuble yi di màbb rekk jooju moo tax dara mënul baax bu leen xeeb waxtu yoo xam ni
les dernières 24 heures pour surveiller le vote, pour taxaw loo xam ne xeex ngeen ko depuis des années mu bañ a nekk loo xam ne day naxasaay na ngeen taxaw bañ a négliger dara bu leen tayal mën na yàq seen ëllëg yàq ëllëgu Sénégal nee na moo insister bu baax ci loolu pour que ñu surveiller vote bi sécuriser ko ndam boo xam ni ndamu Sénégal la ndam bi revenir au Sénégal ma jeexalee foofu xam naa ni gudd na wante day am solo trop ma insister ci dafa am ci ma ne mu ne ma Diomaye Faye il est bien mais j'ai peur de sa barbe. Est-ce que vous pouvez lui dire de diminuer un peu sa barbe? mu ne ma mais il a l'air très sévère, il a l'air très dur, mais sant yàlla bi ñu amee candidat joo xam ni am na fulla ak fayda joo xam ni ak li ñu koy ragalee mooy Sénégal ni ñu koy yàqee dootu amati kenn dootu ko mën a ci def sant bu baax kon vive Diomaye Faye, vive la coalition Diomaye Faye, vive le peuple sénégalais, vive tous ces leaders. am na benn leader boo xam ni dooleeku na tey jii muy Birima Mangara di ko sant di ko gërëm di sant tous les leaders yoo xam ni ñu ngi xeex pour que le Sénégal s'en sorte. Vive la coalition, vive le président Diomaye Faye. Wasalaam. Merci. DJ maa ngi ñëw dañ ma wax léegi ni dafa am ku réeral caabi oto marque Toyota donc su amee ku ko for mu ñëw fii jox ma ko benn marque Toyota caabi oto donc dañuy tëj te balaa ñuy tëj foog gars yi seen yaram tàng dama bëgg. Mawlaya Sall. 10e édition Prophet Muhammad Day in America samedi le 20 avril 2024 ci New York ngën ji mbindeef yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bisu ñaar fukki fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mouhamed Sakho ak mboolem jullit yi di amal at mu jot ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bésub jullit yépp di ci woo jullit yépp di ci woo autorité étatique yi di ci woo diplomate yi di ci woo mbooleem daayira yi di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique Prophet Muhammad Day in America ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York 740 Delafield Avenue Staten Island New York Prophet Muhammad Day in America ñu ciy woo mbooleem jullit yi.